jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan. guddig ñaar fukkeel ak benn ci weeru koor naafiley sëriñ Souhaïbou Mbacké ñeenti rakka ñaari sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon lixlaas ñaar fukki yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana mel ne ku moom àdduna ak la ca biiram ba noppi dundalee ko ci yoonu yàlla waaye itam dana mel ne ku jàng téere yii muy injil tawraat sabuur ak furqaan waaye itam bis bu muy faatu dana mel ne ko doog a juddu ca yaayam ngir ñàkk ak bàkkaar yàlla nu yàlla defal jàmm te defal leen ko assalaamu aleykum. nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal. bismillah barke borom Touba alxamis ñaar fukki fan ci weeru koor atum 1441 waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër wéringalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sawu 19h27 la sur Dakar Thiès Mbour 31 Kolda Matam 22 Ziguinchor Kaolack Fatick 29 Louga Saint-Louis 25 Tamba 19 waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër wéringalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 km ci penku ak sawu 5h18 la sur Dakar ak Thiès Mbour 22 Kolda Matam 13 Ziguinchor Kaolack Fatick 20 Louga Saint-Louis 16 Tamba 10 woy leen di abonné suñu chaîne bii di Afia TV. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan.